Cheikh Ibra mas na wax ak Blaise Diagne dañ ne Cheikh Ibra mii ñoo ngi soog a xam ne nitu yàlla piir la ndax lam wax Blaise Diagne nee na boobu ñun ñëpp ñoo ngi toog Blaise da ko seet si yoon boobu bi ñuy laaj soldaar yi te Cheikh Ibra joxe ci li ëpp mu ñëw di ko gërëm Cheikh Ibra ne ko àdduna yaa ci gën a bon sëñ Bamba tax ñu joxe soldaar waaye taxaw waaye nag lenn am na xam naa la xam nga ma yow bokk nga ci ñi nga xam ne fañ tibbali sëñ Bamba tibbale ma fan lañ la tibbale nga ñëw ba fii àdduna gënal la àllaaxira si loolu Cheikh Ibra ko mas a wax ni Blaise de kenn ñemew ko wax nee na Blaise waxul dara ne Thiel Baye Cheikh Ndiama nee na ñun ñëpp ñoo ngi toog mu ne ko xam naa la fañ tibbali sëñ Bamba da ngay xool loolu tibbale ma fa lañ la tibbale nga ñëw ba fii tànn àdduna moo tax sëñ Moussa Ka ne ba ko sëñ Touba gisee da ko ne yaay Blaise am yaay Iblis xam nga ñun du ñu def attention ci wax yaay Blaise am yaay Iblis mu ne ko may Blaise sa jaamu waañ laa